bi xam nga nit ñi lu tax ñuy ragal a seetlu mooy da ngay am projet boo xamante ne bi da nga ko dëmmal vraiment am ci yaakaar torop nga dem ci ab sëriñ boo xam ne xañ na mën na seet xañ na mënul seet mooy le projet bi du antu wala sa tukki bi ngay waajal day li nga déposé tuñ la may ko defee nga découragé alors que am na ay sarax yu mën fànq yooyu ci lu wér xam nga sëriñ bi lay seetal daan na la sa projet bi mënta antu politique peut-être mën na ci àllale xëy na bëgg na laa convaincre ba nga yëkkati saw ñaq jox ko pour mu lekk ci yow alal mais mbir moo xam ne si yaa ngi koy xëcc bëgg caa jot am na sarax bu koy gaaw a jàppandi loolu nga jot ci boo gisee ne lii du ci jot am na sarax boo xam ne si bu ko defee yàlla suñu borom dana ko jàppandal billaahi wal kitaabi rus naa di wax lu du dëgg paa bu am 60 ans toog nga fii nga ma toog ñëw wax ma benn marché bu mu doon xëccoo marché bi nee na ñaari at topp na ko ñaari at mu ni cee jot ci état bi la jógee jaaro bi ma takkoon ci jamono jooju moom laa ko jox jaaro bu ma takkoon ndax mag la ma ne ko boo ci jotee indiwaatal ma sama jaaro jox ko loo xam ne si fa ñuy defaree kayit ya ne ko boo àggee ba ca bureau ba nga sëlmoo ko boo àggee ba ca bureau bay bëgg a dugg rek sëlmoo ko nga jàkkaarloo moom wallahi al-asiim ba mu ne cëpp ndaw si dana ko sa tur yi ci leen juumoon signé ko te ñaari at topp na ko mënu cee jot nee na fu nekk dugg dafa ñaan barke alquraanul karim ca bis ba ca la jot marché ba kon ñaan lu mu mënut amul saraxe tamit lu mu mënut amul sarax lu mu mënut amul ndax xam nga sarax bëgg naa cee leeral tuuti ndax li jiitoon man may wax ci sarax am na fu ma bëggoon ñu ubbee ko waxtaan bi waaye ñàkku ne da nga ci ñëw incha allah yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam ab yonent la alquran kaamil bii nga yor boo ko tijjee saar wi ci njëkk mi ngi nekk Fatiha bi ci topp nu mu tudd baqara lu muy firi mooy nag lu tax yàlla tuddee ko nag saaru tudd nag saaru baqara suuratul baqara dafa am histoire bu yàlla suñu borom di nettali foofu ci yonent yàlla Moussa waa bani Israaïla dañoo mas a ñëw ci yonent yàlla Moussa fekk dañoo reyoon seen buur bi ñu bëgg a xam kan moo ko rey ñu ñëw ci yonent yàlla Moussa daan ne ko dañoo bëgg a xam suñu buur bi kan moo ko rey yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam daan leen but leen aw nag ngeen saraxe ko ñu ne ko yow da ngaa dof wala lan la ñu lay wax suñu mbokk mënu rey nga naan ñooy génne leen aw nag parce que xamuñu ko ay ab yéefar lañ liñ laaj ak liñ leen tontu dafa wutee mi ngi mel ne nga daan nit penku ne soow Moussa tegal leen ci xaalu a'uuzu billahi ana akuna min al jaahiliina yàlla na ma yàlla suñu borom Moussa ma doon nit ku réer ko xamul dara ñu daal di wéet ka mag ci moom daal ne leen nee na ginnaaw nee na xam nga gëmuñu ko de ginnaaw nee na ab yonent yàlla la nañ ko laaj nag bu mel na ñu def li mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ñoom ñoo bëgg a sonal seen bopp waaye Moussa ba mu leen waxee wuti leen aw nag buñ ko wutoon rek wàcc nañ ñëw ci Moussa ne ko nag bu mel nan mu ne leen laa faaridun wala bikunun hawaanun bayna saalika faf'alu maa tu'maruuna du doon nag wu mag du doon nag wu ndaw wu yam lay doon bu digg doomu te rafet bañ lijjantee ba am nag wa Moussa rey ko saraxe ndawal ga dafa jël geenu nag gi dóor ko ci néew bi dafa jug daane diw doomi diw moo ma rey ndax gis nga sarax doole bi mu am foofu diw doomi diw moo ma rey daal di tëddaat allahu akbar léegi sarax bi nga xam mën naa dékkil ab néew ba mu wax ban aajo moo ko war a të jëmmi sarax ban aajo ko war a të kon te Moussa ab yonent yàlla la xanaa mënoon naa wax ne ko jugal wax kan moo rey mu wax ko waaye dafa am ay sabab yoo xam ñun lañ ko doon jàngal mooy li ma ubbee sabab jotaay léegi yonent yi dañoo ñëw pour jox ñu ñun leçon pour ñun ñuy xool ci ñoom te yàlla su borom indi la ko ci alquran la ko indi dellu waxaan ne ci alquran ne maa faratnaa fil kitaab min shay'in bépp tawat boo mën di gis saafara mi ngi ci alquran fiihi sifaa'un linnaas tawat yoo mën di gis saafara mi ngi ci alquran maa faratnaa fil kitaab min shay'in téere bi bàyyiwut dara la bàyyiwut xëy na kay doyloo ko ak ñàkk koo doyloo rek mën nañoo jàll ci ñoom. macha allah alors am mbégte rek laay def su may waxtaanee wax dëgg yàlla borom xam-xam. te mu leer ma ni xam-xam rek la ñuy waxtaanee. donc sama xol dafay sedd mais aussi gëm naa ne internet yi nekk di seetaan jotaay bi aussi. seen xol noonu la seddee. alxuraanul karim lépp ci lay doore ay waxam dafay doore ci alxuraan. di jeexee ci alxuraanul karim allah kulal ki nga xamante ne bii rek moom mooy Serigne Modou Touré waaye bëgg naa xam itam. wàllu sarax ginnaaw wax nga ci mu nekk lu am solo loo xamante ni wax dëgg yàlla tey
mu nekk lu am importance loo xamante ne bi bu ñu waxee wàllu sarax dafay am njeexital ci doomu aadama dafay am itam loo xamante ne bii rek daf koy def ci nit ki mais tey bala ngaa saraxatu bala ngaa ñaan da ngay génne sa ay sarax ngir mën a comprendre dëgg-dëgg fan laa war a jaar mbirum ñaan mi mais ñu bari dañuy xëy rek di tëb di génne ay sarax alors que sarax yi du méngoog li nga xamante ne bi mooy seen àdduna bëggoon naa xam itam wax dëgg yàlla tey ci wàllu ñaan bu fekkee ni du am sarax wala ñaan gi nga xamante ne bi dañu war a jékki-jékki rek ñaan ko ban xeetu ñaan lay doon moo xam ñaanu kii tukki la wala ñaanu ki nga xamante ne bi dafa bëgg am ay këyit wala ñaan ki nga xamante ne bi macha allah réew moo fa nekk dafa bëgg fa ubbeeku dafa bëgg carrément ak yëkkati ko li tax ñu ñëw ci yooyu yëpp tey ngay waxtaane xam-xam ñëpp di kontaan mooy am na foo bokk am na loo xamante ne bii moom ngay représenté am na koo xamante ne bii moom nga doon ci wàllu baatin donte nag at yi bariwul ci zahir waaw maanaam bu ma déggee laaj bi mel da nga ci jubloo wax ne man maay kan daal bëggoon nañoo xam yaay kan dana ci am solo nag ndax boo demee bay toog di wax ña lay seetaan di la bàyyi xel war nañoo xam kii wax moom mooy kan te it jamono laaj na ko nag ndax jamono ji métier mi ñu nekk ku jug rek yaa ngi ci biir métier ma dafa mel ne kër la gu amul kibéer ku tëb rek dugg ja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kullun muyassarun limaa xuliqa lahu kenn ku nekk li yàlla suñu borom dogalee ci li yàlla suñu borom dogal ci yow boo ci jaaree mu doon ak njàppandal dëgg la de man nag maay sëñ Modou Touré ndeysaan jëmm ji naan Cheikh Abdoul Karim Touré ca mag ñi àndoon ak sëñ Touba mooy sama maam direct jëmm la joo xam ne dañ ne doomam ay sëtam lañ ndax mi ngi magee ab taawam 52 ans juróom fukki at ak ñaar la magee ab taawam Cheikh Abdoul Karim Touré ci mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa la bokkoon ba Sëñ Tuubaa seexal ko moom la Sëñ Tuubaa doon wax daal ne Jibril alayhi salaatu wasalaam masaana ñëw ci man melokaanam la yor Cheikh Abdoul Karim Touré moom moo jur sama baay Sëriñ Tuubaa moo ko tuddee ko boppam Cheikh Ahmadou Bamba Touré sama baay jooju nag waajuram mu jigéen maam Cheikh Mbay Kabir ma ca Louga di bàyyi Sëriñ Sax Mbay moom mooy baayam taaw maam Cheikh Mbay di soxna Aminta Mbay moom mooy yaayam moom sama wajuru góor xam ne kon njaboot la ci maam Cheikh Mbay njaboot la Sëñ Abdou Karim Touré man foofu laa soqi ko Sëñ Abdou Karim Touré nag nekkoon macha allah daal mënumaa tagg sama maam waaye mën naa tagg sama baay ndaxte li ëpp ci xam-xamam mi ngi ko doon ci baayam de Sëñ Abdou Karim Touré sax mënumaa tagg sama maam jamonoontewu ma ak moom li ma xam ci sama baay xamuma ko ci moom waaye jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Touré ku peegoon xam-xam la kuñ bàyyi woon xel la ku jàmbaare woon la te it góor yàlla piir la woon piir néew na koo koy wax ci yoonu murit muy kilifa taxamu ko jekk woon lool nag xam-xamu asraar muy xam-xamu alquran xam-xamu alquran ak xam-xamu njabar dañoo wutee lool bokkuñu sax aw yoon njabar mbirum shayatin la alquran mbir la moo xam ne yàlla suñu borom moo ñu ko jàppaloo te yonent yi fi jot a jaar yëpp jëfandikoo nañ waaw man nag jëmm jooju nag mooy sama wajuru góor muy Cheikh Ahmadou Bamba Touré maa ngi bokk kon ci njabootu Sëñ Abdou Karim Touré yaakaar naa loolu leer na kon mën nañoo jàll ci leneen macha allah alors fi nga bokk ay ñaankat lañu ay cheikh lañu moo tax booy waxtaanee xam-xam duñu bett mais sëriñ bi dama bëgg a wax rek tig yàlla ndax it nag say mbir dafay tàmbalee ci alxuraanul karim di jeexe ci alxuraan mbir ngi nii moo xamante ni bëgg naa ñu taxaw ci wax ci muy wàllum këyit nit ki nan lay fexe ba lépp lu muy lijjanti ci wàllu këyit sotti nit nan lay fexe ba bu jógee di wuti mbir rek bu demee duñ ko gàntu xam nga da ci am ci doomu aadama yi ñoo xam ne si cat dafa jiitu ci seeni mbir ñoom seen jëm bopp dañuy xam ne borom wërsëg lañ ndax yàlla su borom daf leen ubbil ay bunt yoo xam ne dañuy xam ne kii man dañuy xam ne moom borom wërsëg la lan moo tax maanaam bunt bi ubbeeku na te mënta dugg ci biir dafa am kooku lu ko gàllankoor kooku nag doo tëb ñaanal ko faaw nga seet ay mbiram ba xam lan moo ko gàllankoor bu ko defee nga jëflanteeg moom waaye bu dee mbirum kayit moo xam muy ku nekk Sénégal moo xam muy ku nekk Europe buñ ci jëflantee man ak yow man lu may def yàlla laa ci jiital
la ma la wax nga jëfandikoo ko na ma la ko digalee na ma la wax tamit nga def ko waat naa ko ci màggaay ak sama borom mii boromam. du am ñetti weer bu mukk te jotu ci ay kayitam bu dee ku nekk Europe di wuti kayit bu dee ku bëgg a tukki la du génn weer woowu tukki. mais sëñ bi da nga waat de. man yàlla suñu borom laa doyloo ci lépp te am na lu mu def ci man te lim def ci man ci alxuraan la jógee te alxuraan buñ ko jàppee te muy dëgg ci ñun luñ ci dogu yàlla suñu borom defal ñu ko. léegi nag lañ cay dogu nag nañu xool ba xam lu naqari yàlla la wala lu neex yàlla. gis nga gis nga màggaayu suñu borom ne ki nga bëgg a lijjantil ay kayit boo xam green card la Amérique ak sëriñ bi nu mu jafee 3 mois. ñetti weer nga wax de sëriñ bi. maanaam nañ topp samay émission am na góor goo xam ne si yu mag la ndeysaan doom ji nee na ma fu nekk yóbbu na ko fu mënta ami kayit am na benn émission boo xam ne ngeen baal ma faaw ma tudd tur moom laa def ak soxna Mbaye Thiam bu 2STV buñ ko seetaanee danañ ko fa fekk. góor gi fu nekk yóbbu na fa doomam mënta ami kayit biñ jëflante ci weer wi ci la ami kayit ci weer wi ba mu jotee ci ñaan yi ma digal ko ne ko defal lii ak lii saraxu nangam ak nangam génne ko barke alxuraan karim ci weer wi ci la ami kayit mu def audio di ma sant ak gërëm di xamal ne ma doom ji ay kayitam génn daan ne ma audio bii ma lay jox nag mën nga koo teg fu la neex am nga ci autorisation man maa la may autorisation boobu looloo tax ñu teg audio bi ci émission boobu. man damaa xam man may kan du ma lekk lu ma lewul mukk loo xam ne si yaa ngi ma koy sant te mënuma ko duma ci sóobu ndax benn yàlla suñu borom dafa wax ne yow ma tuwala saraayir keroog yow mal xiyam ci taxawaayu bisu penc ba lépp lu waay doon def ak lu mu mën di doon moo xam muy lu nëbb mooy lu feeñ dana fës dana leer naññ keroog yow mal xiyam ci taxawaayu bisu penc ba yàlla tegaat ci daan ne la am la an na jahannama minal jinnati wan naas war naa ko ci sama màggay keroog yawmal xiyaam naa feesa dell sawara ci diggante nit ak jinne yàlla wax ñu ci sóoratul baqara bi ma la doon wax juróomi isib la mu ne ñu laa taakuluna riba bu leen lekk riba mukk léegi yàlla su borom dana la dajee ay yëpp wax ko yow nga jàng ko mu leer ci sa bopp ngay dugg ci loo mënut gis nga dundug àdduna gi lu mu neex ci biir suuf ngay mujj ana ñi faatu woon 1920 ba nii ñi ngi ci biir suuf lan moo leen fay wettali seen jëf képp moo leen fay wettali dërëm boo lekkal doomu aadama keroog yow man xiyam danañ la laaj dërëm bi fan nga ko jëlee ak fan nga ko dugal mais yooyu yëpp yow nan nga koy xamee nga bëgg a jaay sa àdduna nga bëgg a jaay sa àllaaxira ngir àdduna te doo fi dund lu man ñetti minute lu ko fi jar te képp koo xam ne si yaa ngi def naka su dul noonu bala ngaa faatu danga ko gis mais nañuy jiital yàlla ci mbiri man lu ma mënu duma ci soow parfois damay dégg koo xam sax danaan day faj rab da koy rey man mënu maa rey rab man naa laa fajal rab ba ngeen juboo ba du la yàqal waaye rey man mënu ma ko yow maa ngi soog a gis ku dëggoo ni ci wàllu sëriñ parce que itam dëgg gi mu àndal donc wax dëgg yàlla kéemaan la c'est apprécié tamit parce que damay toog ak ku nekk mais aussi tey bu ñu gisee dëggu gi nga àndal wax dëgg yàlla ci émission bi ça me rassure quand même bu ñu waxee ci meneen mbir moo xamante ne bii même bu dul wàllu këyit ci lenn li sëriñ si dañ koy oyofal muy wàllu nopp boole nit ak nit ñu bëggante ba faaw rawatina ki nga xamante ne bii c'est marital dafa yëngu mu fexe ba bëgg sëy bu dellu si waat wala ki nga xamante ne bii bu sañoon du tàggoog borom këram abadan. xam nga nopp man benn waaye daf may woo ne ma jaar na ci juróom benn sëriñ mu jëfal ko waaye gisut xam nga dalay leer nañ ne juróom benn sëriñ mënoo caa jaar. te ñëpp mënandoo wuñ faaw am ko ca man waaye noob dafa laaj ay sart man koo xam ni man maa ngi la koy liggéeyal te caaxaat dongu tax laa jug nga bëgg a fowee ndaw sax wallahi ñaan nga du jàpp mukk waaye koo xam ne da nga koo bëgg a takk soxna wala ngeen bëggante yéen ñaar seeni waajur ya bañ ne du am di la xeeb naan géewal ak tëgg wala géer la loolu dinaa ci indi ay leeral wala tey ji ndaw sa lekk sa alal bu nag bëgg laa war te yow soxna rek la tax a jug waat naa ko ci màggaay sunu borom bu ma la ko liggéeyee bis ba du dellu si te nanguwut ñi nga xam ne nag dañuy sukkandiku naan kii géwal la wala géer la nañ bàyyi xel leen yàlla sunu borom nee na yaa ayyuhan naasu innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum aaya boobu ab jullit du ko jàng mukk du xeeb moroomu jullitam kii géer la wala tëgg lan mooy loolu ñaar ñu bëggante ci ñoom ñaar ñëpp di wax ashhadu an laa ilaha illallah nga ne duma ko may sama doom te tubaab bi bu jugee fee yor yi milliards yi du jeex nga ne ko mi ngi nii boo ko fi bàyyee yow loolu lu muy doon lu muy ndulu
noo moom képp koo xam ne jëflante naa ci ak yow te caaxaan taxulaa jóg na nga ko bëggee da nga ko amee noonu ci kàttanu sunu borom bi tabaaraka wa taala ba ci ki nga xam ne si dafa nekk Europe bàyyi fi soxnaam bu ñëwee fii nii di gis koo xam ne si danaan ko sama doom fekk na yambar ma ci àll baayam kooku mën nañ koo defal ci moom loo xam ne si bu seqee ak soxnaam góor gu ko bëgg a tiim ku dul moom du nekkati góor mukk wallahi alazim du nekkati góor mukk góor gu bëgg a seq ak soxnaam du nekkati góor mukk waaye nag fu mu fasee soxna si ñaan nga toj fu mu deewee tamit ñaan nga toj waaw mooy toj de waaw ñaan gaa yi toj comme fase na li ko feeg mi ngi ci say loxo daal moom ku bëgg a seq ak moom ku dul yow ñaan nga du mais sëñ bi est-ce que loolu ba ci jigéen nga tamit mën nañ koo defal loolu ci jëkkëram ah bon waaw da koy raxasee awraam bu seqeek moom ba noppi du ko yemaleeg jigéen gu yàlla bind te wallahi lancim du ko mooy li fekk mi ngi ci loxoom buy takk beneen ñaareel nag sama yoon nekku ci waaye njaaloo daal moom du ko def moom jëkkëram du mas a du njaalo mas a njaaloo ba ci ki yor njaboot gu jigéen bëgg leen a protéger très bien am na ci loo xam ne si dañ koy bind jox ko mu boole ko gura mu naan ko ay doomam ñu naan ko ku ko ci naan doo njaaloo doo mooy yàlla mukk mais sëñ Modou Touré loolu moo am solo nag ak fi jamono toll ak réew mi ni mu mel foofu loolu moo ngir aar njaboot gi loolu c'est important waaw lu am solo la gàcce àdduna ku ko bañ ñagal sa njaboot d'accord lii yëpp ngeen may wax souvent nit ñi problème yi ñu am rek mooy nit ñi li ngeen di laaj dafa cher weexal yi pourquoi ngeen di laaj weexal yenn yu cher yi waaw loolu nag sëriñ si rek lañ koy ñaan nag jàngoroy saaxir dafa am jàngoroy baatinam jàngoroy saaxir boo koy faji faaw nga fay te jàngoroy saaxir ngay gis koo xam danañ ko jox rendez-vous lu mat juróom benn weer muy rendez-vous hôpital weer wi bu dee la 5 ñëwal la 4 la 4 ñëwal la première ñëwal la 10 ñëwal lu mat 1 an tawat ji taw faju te tax nga bàyyi hôpital te xaalis bu mu laaj da nga ko ciy def ngay fajum at mënoo gis ab tan te doo mën a yuuxu mukk daan ne kii xamul dara sëriñ bi lay ñaanal boo toogoon 24 heures gisagoo lu mu lay ñaanal nga tàmbalee wax xamul dara laaj weexal ci ak ñaan ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam dafa am saxaaba bu ñuy wax Abu Zaïd al Qudri saxaaba yi dañoo mas a gàddaay dañoo mas a tukki biñ tukkee dal ci dëkk boo xam ne si boroom dëkk ba ab yéefar la gëmut yàlla bëggul lu jëm ci yàlla par yàlla dogal nag jàndaat koy mat mu wër dëkk ba amul ko ko faj mu wër tund ba amul ko ko mën a faj par yàlla su moroom dogal nit Muhammad yi ñëw muy saxaaba yi biñ wàccee ci dëkk bi ñu xam ne ñii ay jullit lañ ñu ñaan leen ndox pour ñu naan ñu bañ ndax sonn nañ ñu ñaan leen lekk ñu bañ ndax ay jullit lañ te bëgguñu ñoom bëgguñu ay jullit par yàlla dogal nag ñi ànd ak buur bi daal di ñii ay niti Muhammad lañ ndax duñ dem sàkku ci ñoom ba xam mën nañoo faj mën nañoo lugg mattu jaan gi bañ ñëwee na leen ndax man ngeen ko Abu Zaïd al Qudri moo yëkkati kàddoom jël ay responsable yi daan ne ko waa mën nañ ko xam na ne ab jullit la te yàlla sunu borom mi ngi ànd ak moom ndax yàlla moo ne inna allaha maana maa ngi ànd ak yéen buur bi daan ne ko bismillah luggal maanaam wax ko bismillah waaye maanaam da ko wax ne ko luggal mu ne ko déedéet da ngeen may weexal fanweeri xar ñenn ci riwaayaat yi maanaam lii boo demee hadis bi boo demee ci sahihul Bukhari da nga ko fekk boo demee ci sahihul Muslim da nga ko fa fekk mu daan ne da ngeen may weexal fanweeri xar ñenn ci riwaayaat nee nañ ñaar fukk la ñii nee nañ ñaar fukk ak ñeent ñii nee nañ ñaar fukk ak juróom pour weexal bi nga ma laaj daan ne ma lan moo tax ñu di ko laaj kee mattub jaan moom lu doon lugg laaj ci fanweeri xar bi mu laajee fanweeri xar ñu yëkkati ko jox ko ba nag mu door koo faj mu wér rek te ci alquran la ko fajee kon li yàlla sunu borom naan maa farat naa fil kitaab min sayin firnde baa ngi dalil baa ngi noonu muy alquran bàyyiwul benn tawat biñ leen joxee fanweeri xar yi saxaaba yi daan ne nañ leen ko séddoo Abu Saïd al Qudri daan ne la yonent bi mooy sunu kilifa nañ leen dem ba ci moom ñu séddoo ko fa bañ delloo ba ci yonent bi gis leen ne foo leen jëlee lii fanweeri xar yi mu leen dafa am koo xam ne jaan da koo màttoon ñu di ko saafara mu weexalee ñu ko yonent bi daan ne ci lan ngeen ko saafara mu ne fatiha ci lañ ko luggee yonent bi daan ne ku leen wax fatiha day lugg daal di muñ dar gimin gi ne leen séddalee ma sama wàll ci weexal bi mu ne séddalee ma sama wàll ndeysaan ndeysaan macha Allah même lu dul loolu bu dul firne sax yow xanaa jàngoro ji nga am ak soxla bi nga am nit du la ko fajal nga seetaan ko man gars yi dañ naan sëñ Modou daa tàng loxo li muy laaj weexal dafa seer déet seeru de man damaa xam li ma yor parce que li nga yor du échec macha Allah bu ñuy jëflante man ak yow boo ci tegu sa ba dama lay delloo sa alal man ngeen koo lañ Mbaye Thiam bu dee si bi man ku may ñaanal ci kaw suuf la ma lay ñaanal boo ko gisuma delloo la sa alal waaw macha Allah